Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mu mën a nekk. dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ngi nuy Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Pape Ngagne Ndiaye dama koy féliciter d'abord ak di ko ñaax ak di ko soññ ak di ko encourager ak di ko wax ne ñu ngi ci sawet nag ak lu mën a metti rek lu mën a xew rek ñu ngi ci sawet. jàpp naa ne gis ngeen li mu àllarba bi démb li mu doon wax yaakaar naa bi mu dikkee dafa daal di maye dédicace ba noppi soo ko tàmbali émission dédicace mooy xam ngeen ne fen yi yëpp yéen a ngi gis ñuy teg woy yooyu papaam woyoon muy ndaga ñëpp di ko teg di ko ci yéej ji di ko ci kii di ci melal lu nekk sëñ bi te ñi ko doon def ñëpp ku ci nekk rek boo xoolee xam ne ñi ci ëpp ñëpp ñi ko doon def paa bi mën na leen a jur ñoom paa bi mën na leen a jur am na ci ñoo xamante ni moroom mi Pape Ngagne lan am ñoo xam Pape Ngagne moo leen mag kon jàpp naa ne li mu def loolu mu woyoon bu fekkoon lu ñaaw la lu ñaaw a ñaaw lu yàq ay gone wala loo xamante ni neexatut a déglu wala dara loolu responsabilité état bi fi nekkoon la wala état yi fi nekkoon la bu fekkee woy yu dafa doonoon loo xam ne lu nu war te woy la woy boo xamante ni dem nañ ba yóbbu ko droit d'auteur dégg ngeen Pape nee na sax ñi nga xam ne ñoo yore na ñu bàyyi droit d'auteur Pape bi ñu bàyyi ko xel ginnaaw fan yi doon nañ ko teg lu bari kon war na cee gañe xaalis bu ñu ko war a jox. ma jàpp ne Pape Ngagne man li ma metti sax gën a kii ci kii bi mooy journaliste yi ko doon critiquer man vraiment loolu dama cee am kersa lool te ñi ci ëpp ñëpp tey kun ci waxoon kaay doon Pape Ngagne guddi gi da nga yàkkamti mu gaaw jeex te ñu ci bari Pape Ngagne bëggul doon ñoom waaw du xeebeel de wala dara de mais bëggul doon ñoom moom li mu doon loolu la bëgg a doon. te jàpp naa ne dëgg-dëgg li mu wax man li mu wax ci premier ministre du ma ci wax waaye am na lu mu wax loo xam ne lu amam solo la nan bàyyi xel mbir yi nan ci bàyyi xel bàyyi buñ jàll ci bàyyi ci loo xamante ni buñ ko doon xool ban concept lan la ci wàllu politique dong la wàllu politique ñu dem ba jéggi ci nit ki di ci jéggi ay baay dem ba àgg ci baayam ci ko xam doomu sénégalais la ba mu juddoo ba léegi Sénégal la nekk lim man lépp fi la ko mëne li mu xam lépp fi la ko xamee def ko correctement ak gëm-gëmam ak pas-pasam dégg ngeen li mu wax nee na lii may defee métier mi di ko def am na ñoom d'accorduñ ci mais ñooñu laa njëkk a félicité mais métier mi ni mu koy defee te Pape yi ñu ko doon def yooyu yaakaar naa ne li nga ko def kenn xamul nu mu toll bu fekkoon ne amul fit amul décision amul ngëm-ngëm kon sensé na rythme émission bi ba léegi émission bi ban ko xamee ba léegi nii la koy defee lu ne dégg na ko ci lu nekk gis na ko ci mais kenn mënul fexe ba mu changé ko moom d'accord loolu la gëm noonu la koy defee li muy def du am métier la rek métier mi ku nekk am na ñoo xam ñi ngi choisir di ànd ak régime bu fi nekk ñu ànd ak ñoom am na ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak opposition bi am ñoo xamante ni ci journaliste moom lii la gëm nee na man kenn ku may far parloo ak ànd ak féete kenn loolu yàlla dàq na ko ci moom te loolu ñëpp a ko mën a nangul man de leen laa nangul na xam naa am na ci péete am na ci parloo am na ci péete wala kii na ko muy doon gi mu doon gaaw la loolu moom c'est assumé da ko assumé bu baax a baax doon ko kii ko beneen bi doon mooy taalibi Sëñ Tuubaa bi mu doon muy taalibi Sëñ Saaliw loolu daf ko assumé te yooyu du ko wane ci plateau du ko def dara waaw mais ay parloo nii ak nangam ak wut xaalis ak wut ay intérêt loolu ñëpp a ko mën a effacer ñëpp a ko mën a génne ne moom Pape mucc na ci loolu mucc na ci koromp ko mucc na ci waxal nit sa intérêt rek wala mucc na ci nangam
te ku muy waxal sa intérêt ku nekk wala muy wax ci yow mooy dangaa dem ba nekk ci loo xam ne xat-xat yoo xamante ni laaj nga ñii laaj nga nit nekk ci sa wet laaj nga ñu ñaanal la laaj nga ñu dimbali la mu defal ko képp ku mas a nekk ci jafe-jafe rawatina ci politiciens yi taxaw na ñaanal la njéggal wala ñu wax ne lii nu la teg du jaar Ousmane Sonko mi bin barakaatee këram def na ko ba tey bin ko tëjee wax na ko ba tey ne li ñu def Ousmane Sonko du yoon wax na ko sax nee na moom li mu defal Ousmane Sonko am nañu Ousmane Sonko fal am nañu Ousmane Sonko jox ndomba tànk waaye moom bëggul yooyu sax bëgg ko ci moom na ko déglu comprendre ko ci métier ni muy liggéeyee nga xam ne par ba ci des décision bi mu jël nee na kër gii ma nekk bu ñu doon xeex Ousmane Sonko bu subaa ma bàyyi te noonu mu ko waxee la gëmee kenn ku ñemee taxaw ci organe ci ñii fi nekk ne bu ñu doon xeex diw sax ma bàyyi kenn ñemewu ko ñu bari ñemewuñ ko ci journaliste ñu ci bari danoo far ku ci équilibre koo xam ne journaliste bu correct nga def sa liggéey ni nga ko kii bu ñu doon tànn na ma ko waxoon ñett kenn du fi bàyyi Pape Ngagne Ndiaye moom la mais ñeneen ñi ci des ñëpp ñi dañoo far côté bi ñi far côté bi mais moom mi choisir ne du far mais fu mu gisee dëgg nag wax ko nga ne ko doo ko fi waxee dëgg man dama koy féliciter vidéo bi du gudd dama koy encourager rek démb ni mu dikkee daal loolu ñenn ñi doon ko teg ci internet mi ñenn ñi amuñu connexion ñenn ñi amuñu jot moom mu tegal leen ko ci émission may leen ko dédicace del bi ci des saa ma koy mujjëw dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na ko yàlla kàttanal te sama ñaan sama na bañ am solo mais yaayam bi mu wax ne yaayam ñaanal na ko ne ko na riir mi toll mbir mi toll ci yow ñu ne 72 heures lan la defal yàlla na say mbir yokkee noonu amin na yokkee noonu amin loolu rek lay wax ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may ko wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg boole nu ci rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor